Albasir TV abonneel te nga aimé partage ak say xarit te nga bu dee yaa ngi doon gis vidéo xamal ni seen vidéo yi am solo rek lañuy def. Wasalaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bii di Albasir TV bu dee yaa ngi doon gis vidéo abonneel te nga xam ni seen bi vidéo yi am solo rek lañuy def. tey nag dikk nañ ngir waxtaan kenn ci jëm ju mag muy Serigne Sam Mbaye Al Kabir. Serigne Sam Mbaye nag dëkk fii ci Touba Louga Ñambor waajuramu góor di ku ñuy wax Maam Cheikh Mbaye Al Kabir. Maam Cheikh Mbaye Al Kabir nag bokkoon ci magi Serigne Touba yi ñu ko mën a waxee. Serigne Touba jàngal na ko lii di naxu. Maam Cheikh Mbaye nag mooy waajuramu góor. waajuramu jigéen di ku ñuy wax soxna Fatou Thiam. soxna Fatou Thiam mooy waajuramu jigéen. Serigne Sam nag di génne àdduna ci atum 1922 fii si Ñambur comme ni ñu ko waxee sànq rek mu doonoon borom xam-xamu màgg doonoon borom xam-xamu diine. xam-xamu diine nag bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni ci diine mbiram yëpp rek a doon di waxtaan ci diine. bu ñu indee nag ki nga xamante ni moo ko njëkk a jàngal ki nga jàngal mu ngi tudd sëñ Mbay Touré moo ko njëkk a jàngal alxuraan fii foofu noonu ci Ñambur wala mokkale alxuraan ci bi muy am juróom-ñaari at moom Serigne Sam Mbaye. kon xam nga loolu moom yéeme na xale bu ndaw am juróom-ñaari at gone ni ñu ko mën a waxee am juróom-ñaari at mokkal alxuraan te juróom-ñaari at yooyu bu dee ci juñ ko ne yi ci ngay dalee école nga mokkal ci alxuraan nag ginnaaw ba mokkal alxuraan ci daara Serigne Mbay Touré googu fa la jógee dem nag bàyyam jox ko ndigal yóbbu ko fii di Kokki si Ahmad Lo si Serigne Ahmad Lo si Serigne Ahmad Lo Saxir fa la ko yóbbu fa la jàngee xam-xam lu du bëri wàllum tasawuf ak yeneen xam-xam yu bëri fa la ko xamee mokkaleef alxuraan dëgg-dëgg mokkal bindee ko ba jàng ci wàllum xam ak yu bëri foofu ne sa Kokki si Serigne Mbay si Serigne Ahmad Lo Saxir moom fa la ko jàngee moom Serigne Sam Mbaye. mu doonoon nag professeur ci université de université Cheikh Anta Diop. bu ñu dikkee ci wàllum jàngam Serigne Sam nag bu ñu dikkee ko ci ba jàng ci Louga boo wër Ñambur ci borom xam-xam yu mag yi nekkoon ci sëñ bi ndax dam na fa jàng borom xam-xam yu bëri sax ba mu fa jugee nag dafa demaat ci bi la am fii daal di am diggante Damseeri université bu Tunis ba mu fa àggee nag si doomam ji sëñ Yuusu moo ko doon nekkal histoire bi comme àggee ci université boobu noonu dafa àgg ci digg année scolaire dafa àgg mais ba mu egsee dafa fekk gars yi nekk ci jàng tàmbali jàng bi yàgg bu dikkee nag yéen na doon place yi université doon mel na classe yi fees na ndax gars yi tàmbali bu yàgg mu daal di ñaan ni leen nag ma ngeen maa may ba xam ma nekk ci frontière yi di déglu ba ñu daal ko xëy nangul mun taxaw ci frontière di déglu ba ci benn professeur gis ko nag gis ab yëg-yëgam ak bëgg jàng fexe ba lijjantil ko nag mu nekk dugal ko ci biir classe bi teg ko ci wetam. loolu nag dañuy wax ne ñun ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ci jàng ndax Serigne Sam Mbaye noonu ma ko doxalee ba mu demee ba àgg na foofu dafa gis université bi classe bi dafa ñaan taxaw ci frontière yi bu ñu gisee ak pëstéefam ak bëggam jàng moo tax ñu indiwatu loolu dañuy jox exemple ñun ndaw ñi wax ne toll nañ ci jàng ñu gën a góorgóorlu ci jàng xam ne nag mun ñoo am leneen ak lu gën a kawe leneen lu jàng ñu gën a góorgóorlu te di jël exemple ci Serigne Sam Mbaye tamit xam-xamam tolloon na fu kawe ci lool ci kanam ki zay Serigne Sam nag bari na bu ci duggee dina xaw a lëndëm lool ndax umbiloolu kenn Maam Cheikh Mbaye moom Serigne la te Serigne Sam bu doon dara sax bu doonoo gën a xam-xam Serigne lay doon kon loolu beneen affaire mais itam liñ ci gën a leeral mooy ñu jël exemple ci Serigne Sam Mbaye ak biir ndax itam Serigne Sam Mbaye koo xooloon xam nga dëgg doon na ko xamante ni wërlaloo ci Serigne Mountakha mi nga xam ne moo tax xalifa tey jii yoonu murit ñu gën kaa ñaanal suñu borom gën kaa yàggal te wéral ko moom ak Serigne Sam Mbaye am na relation bu mag te moom sax boo xoolee nag dem na bay wax ni sax moom Serigne Sam Mbaye yéemoon na ko Serigne Mountakha am na ko vidéo bay wax ni Serigne Sam Mbaye itam moom li ko jàppoon ci moom dafa mel ne daan nelaw daan foo bëgg dund bëri Serigne Mountakha doon na ko leen ak yeneen wax yu mel ni moom mu doon ko xam ne am na relation ak Serigne Mountakha moom Serigne Sam Mbaye doon na borom xam-xam màgg te demoon na sax bay wax ni moom Serigne Sam bu demoon ba juum ci xam-xam jàpp na ni kenn ko war a gàgganti ci Sénégal bi mooy Serigne Mountakha kon wax jooju tamit day xam ne ni Serigne Mountakha moom borom xam-xam la te
te ak yeneen histoire yeneen xisa yu bëri yoo xamante ni bu ñu demee ba ci defee ba naari bañ ko invité ba laaj ko ne ko Sénégal yi ñoo jógee ba xam rek yow kenn xamante ni moo la si xam-xam dañuy xanaa Mouhamed xanaa suñu mën taxaa monsieur Mouhamed Bisi te loolu la jàngal yi tamit ni moom kon nag amoon na xam-xam lool te waaye dafa mel ne ku nangu woon ni suñu mën taxaa moo ko ab xam-xam suñu mën taxaa tamit doon na leeral ni suñu sàmbee moom da ko yàlla nuyu ci ay miracle yi ci ëpp mooy lépp lu mu tiim ba xool ko rek moo xam loolu mooy xelam mu ne àggoon na ci te loolu moom ñëpp xam nañu miracle yi yàlla lay doon mooy yàlla lay doon loo xool rek moo kan ko te loolu am na ay histoire yu mel noonu yoo xam ne suñ sàmbe yu mel noonu la ci doxal waaw ci histoire am na lu ñu nettali ni moom maam Cheikh Mbaye Al Kabir moom ñëpp xam nañu góor yàlla dëgg la woon ku mag sax di leen a woo moom ak Baye Jili ñi leen nag Baye Jili Mbaye ñi leen ku ne na wax la mu bëgg ma defal ko ci ginnaaw bi jàngee pare Baye Jili nag sàkku ci moom ne ko man alal laa bëgg suñu sàmbay ni ko man moom xam-xam nga laa bëgg Baye Jili mu ne ko baabu moo la joxe alal baa danga ko def ci yoon yàlla di joxe mu ne ko waaw sëñ Sam mu ne ko baabu mu la joxe xam-xam moom danga baa danga ci xam de ci yoon yàlla suñu sàmbay ni ko waaw itam mu ñaanal leen ñoom ñaan ñëpp te képp nga xam Baye Jili moom xam ne borom alal la woon alal yu mag la woon ci Louga gi te monte sax ay entreprise wala ay métier am sax boo xoolee du bëri woon liñ ci ñu mën a leer mooy daana jaay ay ginaar daal ci métier bi xamee nañ ko te doonoon na milliardaire mag ba ci Louga gii lu ci ëpp moom Baye Jili moo ko fi def Baye Jili moo ko def Louga boo xoolee hôpital Grand Louga moo ko ci def ak tali yu bëri ci tali yu bëri ci Louga moom Baye Jili moo ko fi def ak palais bii nii moom defal na ko muy palais Baye Jili umpul kenn stade bi am nañu naan moo ko def am naa def ak yeneen yu bëri ñoo ci Louga def na ko te yóbbu Louga foofu tere xam naa bu doon ak moom Louga moom lambaa ji fi ñaam sëñ Sam itam xam-xam boobu ne itam moom jàpp naa ne Baye Jili moom la waxoon ci alal def na ko ndax defoon na ci lu baax ak lépp maa ngi fàtte kër Mouhamed boobu tamit jàkkaarloo pale yi boo xam ne suñu naqari di nga ci def yëpp Baye Jili ko defaral ak yeneen yu mel noonu sëñ Sam itam xam-xam moom xam naa ne la mu waxoon dinaa ci xam ne waaw moom dëgg la ndaxte ñu bëri réer nañ wala daan am ay jafe-jafe am yu bëri fu ñu indee kase bi sëñ Sam moo xamal leen ni mel noonu ñu jëriñuwaat ku ne la ak yeneen yu bëri ndax sëñ Sam nag képp kuy bëgg a jëriñu rek dëgg li ñu ci doon wax ak yeneen yu bëri na lool te jëriñ na nit ñu bëree bëri kon xam-xam boo ko daa jëriñ waaw sëriñ Sam Mbaye Al Kabir waaw sëñ Sam Mbaye ñu lay laaj rek pour nga leeral ñu tuuti nit koo xamante ni maanaam waajuram bu góor wala bu jigéen dafa faatu te amuloon ci moom gërëm lan la mën a def juróom jóge na fi nan la war a def ba àq muy juróom yooyu wàcc ko moom loolu la njëkk a laaj loolu itam lu mat a laaj la ndax itte woo ëllëg la ndax xaqi waajur lu diis la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag am ñaari waajur te amul àjjana ci ñoom mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati àjjana mu ngi ci suufu tànki yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq joo xam ne war na ki mu jur bu ko toppalut boo léegi dana ko gis baay bi moom la lépp war yaay ji nag moo gën a sonn mooy ëmb mooy boot mooy nàmpal moom la ñuy saw mooy la ñuy yàqi nelawam moom la ñuy defal yooyu yëpp ba tax na kon ñu naan baay bi ku mu gërëmul doo am barke yaay ku mu gërëmul doo dem àjjana fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xaleel nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ki toppoon waajuram ba am ngërëmam benn tàmbaleel ci bu ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee di ko faral a ñaanal boo mënee di ko wàcceelul ay kaamil wala nga di ko sarxeel lu mu gënoon a bëgg nga di ko sarxeel di ko fàttaliku wormaal léppam wormaal ay mbokkam wormaal ay xaritam ku mu soppoon nga sopp ko ku mu daan jaxasool nga wormaal ko loo mën ci lu baax defal ko boo ko defee fa mu nekk dana ko yëg te dana am ngërëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy wan seeni waajur ci bàmmeel bi